waaw salaamaaleykum Zeyna maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu journalistes yi fi nekk yëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen jaajëfal di leen remercier ci déplacement bi ngeen def ñëw wuy si ñu vraiment ñu ngi leen di wax un grand merci. di nuyu nag internautes yi nga xamante ni ñu ngi suivre partout dans le monde di nuyu ñëpp sénégalais yi fu waay mën a nekk rek ci diaspora bi fu waay mën a nekk si àdduna bi man Pape Diouf maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay ah. sunu mbokku Gambiens yi Maliens yi les Mauritaniens vraiment toute la sous-région fàttewuma kenn quoi ah maa ngi nuyu ñëpp vraiment di leen jaajëfal encore une fois. am na solo Pape tey bu ñu doon ñëwaatal ci say début carrière ak moment yi nga xam ne moo la gën a marqué. parce que gis nañ ni ça fait des années nga dugg ci musique nga jaar ci ay loxo yu bari. nekkoon nga ci Prince Art am na ay moments yu la marqué par rapport à tes musiques. say sorties say albums say spectacles boo ñu ko doon résumer lan moo la gën a marqué ci sa musique ba tey ñu naan Pape Diouf l'international l'ambassadeur. waaw loolu moom su ma koy wax dama ciy kontaan mais toute ma carrière. plaisir bi ma ci am moo ëpp ndax àdduna léeg-léeg mu neex léeg-léeg mu naqari waaye pour man naqar yi ngay dund loolu moo lay renforcer loolu moo lay may doole ba nga gën a góorgóorlu pour lu neex ñëw donc maa ngi njëkkee Mbooloo groupe Mbooloo en 94 93 94 groupe boobu mi ngi nekkoon Padois Builders fa laa njëkk a jaar donc maa ngi nuyu sama gars yi ma fa nekkoon doolu de passage ah wax dëgg yàlla léeg-léeg dañuy daje dañuy demlante te looloo ma ci gën a neex ndax premier groupe bi ma njëkk a commencé di def musique ñu jox ma taxaw di woy boobu micro sax amul da ngay taxaw rek gars yi commencé xam nga suñu instrument yi ndeysaan je me rappelle suñu batteur bi mi ngi tudd Ngala mi ngi nekk Sénélec fa lay liggéeyee di un cadre moom moo defaroon batterie boppam la defaroon donc ay clavier Casio fowukaay yooyu lañ doon joué ñoom Julo maa ngi nuyu gars yëpp de passage donc bi ma ñëwee ñu may testé di ma auditionné dama ñëw rek woy sans micro donc groupe boobu tey ba tey j'ai de très bonnes relations avec ñoom ma jaar foofu nag jóge fa am chance intégré le Lemzo Jamono Lemzo Jamono aussi ma fekkoon fa ay de très grands musiciens wax dëgg yàlla ku mel ni suma mag Lamine Faye ak ñi fa nekkul ñëpp maa ngi leen di nuyu aussi de passage ma jaar fa jaar bu rafet jaar boo xam ne jàng naa fa métier jàng naa fa lu bare bari peut-être nag loolu moo ma boosté ba nga xam ni à chaque fois sama devise ak sama secret mooy liggéey waaw liggéey donc je suis un artiste dama opté def musique di woykat donc pour man chaque jour rek dama bëgg di gën di mën a woy donc te loolu nag doo am temps sacrifice la laaj concentration la laaj donc méditation bu bari la laaj aussi bi ma jógee Lemzo Jamono intégré naa Prince Art mais avant Prince Art y avait Jololi foofu aussi ma am fa parcours bu rafet boo xam ne wax dëgg yàlla maa ngi nuyu de passage suma frère Ibrahima Ndour ak sœuram Ngone ak ñi nekkoon ci kër googu yépp en grosso modo donc di jaajëfal aussi suma mag Youssou nga xam ne moom moo nekk suñu kilifa kër googu coiffé ñu nag daan ñu conseiller ci lu bari daanu accompagner aussi ma def fa aussi parcours bu rafet boo xam ne wax dëgg yàlla je n'ai que de belles souvenirs foofu aussi donc bi ma fa jógee nag laa samp suma daara muy la génération consciente donc ma ànd ci nag ak samay rak su ma nee samay rak samay xarit samay mbokk samay àndandoo donc ñi ngi nekk di liggéey bu am solo su ma waxee loolu mooy maa ngi cité sama rak Makhtar Diop muy suma manager di sama rak di nuyu aussi ku mel ni Khadim Diouf xam nga moom it ñoom Jibi Faye Abbas Badji xam nga donc du ma mën a lim ñëpp parce que ñooñu su ma leen limee rek je pense que lim naa toute la génération consciente parce que génération consciente famille la boo xam ne y a le groupe y a l'orchestre su ma koy wax Papis Konaté on a fait un bon parcours ndax bi may samp sama daara donc man ak moom la woon waaye nag mënuma wax Papis fàtte Bakane Seck parce que Bakane moom aussi on a fait un très beau parcours donc Souleymane Diop ñoom ñu coiffé orchestre bi tu vois donc les ténors de la musique wax dëgg yàlla muy côté digital bi di côté staff bi di côté orchestre bi donc groupe bi dafa yaatu famille la
donc pàcc bu ci nekk rek tey su ma ci doon wax rek loolu rek doy na émission parce que du business moo ñu boole mais passion ak feeling moo ñu boole. gis nañu Pape Diouf li Pape Diouf di def neex na leen bëgg nañ ko accompagner ci mission am ñu àndandoo nag nekk benn say di liggéey waaye nag si biir loolu du ma fàtte la presse parce que tey lu ne fàng kenn du ko jeex te ñun bu ñu dëxëñoo ba liggéey rek y a la presse ñoom ñooy wane suñu liggéey donc muy ñi nga xam ne ñoom laa bokkal génération ak ñi ma fi fekkoon ñii di sumay mag ñii di sumay yaay ñii di sumay papa ñu jàppale ma ba tey samay rakk ñëw di ma accompagner may àndandoog ñoom ba tey mën naa ne fii ñi fi nekk ñu ci bëri mën naa ni mat naa leen tonton wala ñoo xam ne mat naa leen grand frère donc mu nekk benn parcours boo xam ne aussi damay wax merci encore une fois parce que avancement mi ngi am ci musique sénégalaise parce que à chaque fois di nga gis benn génération bu bees boo xam ne ñi ngi jóg ñi ngi émerger ñi ngi liggéey te loolu rek moo am solo voilà. alors à un moment donné Pape dafa jékki rek mu mel ne lu dëxëñu ci li nga xam ne moo di ruxam doon liggéey comme vous le disiez nga jékki ci atum daaw nga génne benn son bu tudd Superman Love son bi def hit ba actuellement mu ngi ci plus de 25 millions de vues mu nekk vidéo bi nga xam ne moom moo jël vidéo bi ñu gën a gis ci bu ñu gën a seetaan ci atum 2023 lan nga jàpp ni moo waral loolu parce que à un moment donné dañu gis Pape Diouf ci beneen style mu ñëwaat jël ko organiser ko xale yi gis ci seen bopp mag ñi gis seen bopp tey ci cap boobu nga continuer fas yéene continuer wala da ngay dellu nekk ci cap bi nga nekkoon ba tey waaw Zeyna xam nga àdduna moom kenn mënu koo jeexal donc nit ku nekk da ngay ñëw rek def sa mission nekk ci sa yoon et que su ma amee chance jaar ci groupe yu mag lu mel ni Lemzo Jamono ma am lu bari lu ma fa jàng yàlla dogal produit yu ma fa def yépp mu nekkoon ay tube révélé ma ay Cocorico ay Fagaru donc ainsi de suite ma jóge fa intégré Prince Art foofu aussi ñun amoon fa benn complicité bu extraordinaire professionnellement bu ñu waree dugg studio duñ ko cof dañuy liggéey professionnellement vraiment ba nga xam ne ku nekk da ngay andi sa xalaat andi sa xam-xam andi sa énergie andi sa doole ñu liggéey ba loolu bu génnee wax dëgg yàlla sénégalais yi jël album bi consommé ko kon tey boo jógee boo defee parcours yooyu war a taxaw nag ber sa yoonu bopp tu n'as plus droit à l'erreur donc te àdduna nit ku nekk muy musique bi di ki nekk ci liggéeyu boppam yeneen liggéey nit ku nekk da ngay ñaan yàlla à chaque fois di avancer donc loolu mooy wane ni que léeg-léeg da nga naan tekk pour booy jugaat vraiment nga gën a mën a avancer donc loolu moo waraloon ma dëxëñu woon liggéey boo xam ne wax dëgg yàlla dama doon bëgg su ma paree rek ba jox ko sénégalais yi ñoom ñëpp dinañ ko mën a consommer parce que àdduna dara jarul yaakamti waaw tant que y a paix tant que y a la santé tout est possible parce que àdduna kenn mënul jeexal lépp quoi te kenn mënul def lépp voilà. alors Pape Diouf nekk premier artiste boo xamante ni moo njëkk a song nag saal yu mag yi fii ci biir Sénégal bokk na ci Grand Théâtre Pape Diouf décidé nekk artiste bi njëkk a song Grand Théâtre ginnaaw bi ko Ablaye Wade defee ñu jóge foofu nag nga demati Zénith ba tey artiste boo gis ba sa frère Sidi Diop jóge na Zénith bu yàggul ak li nga xam ne moom moo di Doc Pullman nga war a jëm ci le 19 octobre bi di ñëw foofu ci Doc Le Havre lu tax souvent Pape di décider di défier boppam ci par rapport ak salle yi nga xam ne daanaka sénégalais yi mosuñu fa jouer Pape ne dafay dem jouer fa. waaw loolu du dara parce que nit ku nekk il faut toujours essayer de marquer sa génération. man génération bi ma bokk défi yooyu bokkoon na ci. à chaque fois bu may def dara rek mu nekk loo xam ne lu bees lay doon. exclusivité lay doon wax dëgg yàlla te loolu awma ci rëccu au contraire satisfaction bu am solo laa ci am. li ko waral mooy salle bu ma mës a woote rek wax dëgg yàlla sénégalais yi ñëw nañu mobiliser wu nañu ñëw fekk si ñu support ñu accompagner ñu et que loolu lu sori si sama xol la ndax li ko waral mooy bëgg goo gis rek yëg moo koy fay organiser dafa metti rawatina nag bitim réew parce que c'est un budget la boo xamante ni dafa énorme ñi déplacé wu aussi de partout fi ñu jógee di la seetaan si budget la c'est beaucoup de dépenses kon kii def loolu di sacrifier wu di ñëw di la seetaan si ñoom ñoo ñu dooleel
loolu ba ñoom ñoo ñu tax a ñeme ba lu ñu song rek ci kàttanu yàlla ñu mën ko daan donc loolu moo waral tey ñuy dem ba Havre dans ci Normandie bi parce que boo xoolee France rek Paris rek lañ doon yem lu ci bari mais province yi temps en temps lañ fa doon dem mais on a dit que bon pourquoi pas ren du ñu changer méthode dem le Havre donc Havre aussi. nga nekk sénégalais bu ko njëkk a tëgg. voilà ma nekk sénégalais bu fa njëkk a joué dog carré dog Havre donc ma ci féliciter le promoteur Salif Diawara donc di frère ci Souleymane Diawara ancien international donc may féliciter aussi soxnam muy madame Diawara Dieynaba di wax merci un grand merci la mission locale donc li waral loolu mooy ñoom aussi dañu bokk ci Sénégal te culture dafa am solo ci réew ndax nit ku nekk ba soñoon say màndargay réew da nga koy jaay fu nekk ci àdduna bi loolu moo waral biñ ma woowee seet si ma ne nag dañu bëgg organiser un grand concert au Havre accompagné d'un forum boo xamante ni lu bari mi ngi ci. du concert kese. non du concert kese. donc événement la boo xamante ni c'est un week-end vendredi et samedi. Okay. Le vendredi il y aura un forum bi ci côté yu bëri la ñuy nekk di développer. muy côté immobilier côté gastronomie. donc li Haalpulaar yi di wax hirde. maanaam dañuy def concours togg. suñu togg yi nga xamante ni ñun moom la ñu cosaanoo. donc ñoom dañ koy exposé foofu. am na exposition bu mag boo xamante ni y aura beaucoup de branches yi nga xamante ni vraiment ci forum bi. dina fa am may lancé waale aussi un appel les investisseurs ñi nga xamante ni tey ay promoteurs immobiliers lañu. ñi nga xamante tey ay chefs d'entreprise lañu. donc si ça leur intéresse mën nañu ñëw c'est pas trop tard. ñu àndandoo ñu mën a fekke forum boobu. pour vraiment wane ñun suñuy capacité ak suñuy qualité nous le Sénégal. donc bu ñu jógee ci loolu nag le samedi mooy nekk le grand béguet. donc muy concert bi nga xamante ni dinañ ko def ak la génération concert bi aussi c'est comme d'habitude saabu moom du faute boppam li ñuy tàmmal suñuy fans rek mooy ambiance vraiment ay woy yu neex spectacle bu neex wax dëgg yàlla son bu bien bu costaud lumière yu bien wax dëgg yàlla ñu ñëw ñu woyal leen un bon répertoire boo xam ne un répertoire nostalgique parce que am na ñoo xam ne ñi ngi may téléphoner ñii ñi ngi may yónnee message naan ma man partira laa bëgg nga woy ko comme ni nga ko woyee woon xam nga ñii naan ay Ndaga Njaay tu vois ñii naan ay Cocorico ñi naan ay Paris Dakar ñi naan ay Diofior ñun ay séeréer lañu waa Joal lañu donc tukulóor yi aussi pareil donc vraiment mu nekk loo xam ne rencontre nostalgique lay doon voilà te loolu mooy Sénégal sama rakk yi nga xam ne aussi saal yi nga xam ne jot naa fa jaar ñoom it ñu ñëw fekk si ma jaar fa loolu mbégte la parce que ñoom it kenn demul ñu des ay jàmbaar lañu et que ñi ngi bay seeni waar dignement ñi ngi bay seeni waar professionnellement donc te loolu mooy avancement wu musique sénégalaise. c'est important voilà je pense que ni date yi nekk na date yu bari. ndax boo jógee le 19 octobre foofu ci Havre. yaa ngi war a dem le 25 octobre foofu ci Suède. nga war a dem le 26 octobre foofu ci Suisse. Luxembourg le 28 décembre la fa war a dem. Belgique 31 décembre mu mel ni sa agenda ci fin d'année bi da nga ko concentré ci diaspora est-ce que yaa ngi ci impliqué la presse sénégalaise bu nekk foofu ci diaspora bi sénégalais yi nekk foofu ci diaspora bi. parce que gis nañ énormément de jeunes yoo xamante ni actuellement ñu ngi yëngatu foofu naam bëgg nañu ñëw Sénégal. bien sûr mais actuellement seen entreprise fa la basé wu est-ce que impliqué leen carrément ci li nga xam ne moom moo am ci sa événement yi nga xam ne moom nga war a def muy tournée bi. waaw mais bien sûr parce que xam nga ñun ak presse bi kenn mënul dem bàyyi sa morom te yàlla dogal na tey am na ñoo xam ne ñi ngi kaaw ñi ngi Europe ci diaspora bi bi ñuy door ñoo ko bokkandoo ñu daan liggéey fii liggéey bu am solo bi ñu demee ci diaspora bi aussi pour daan seen doole ñi ngi am vraiment ay rapports yu bien jusqu'à présent d'ailleurs maa ngi nuyu sama rak Bamba Feeling Dakar léegi rek ci yoon bi mi ngi may woo ñuy waxtaan ci par rapport ak programme bi donc di nuyu aussi influenceurs yi nekk sur le plan international yépp wax dëgg yàlla boobu ba léegi heure bu waxuma la Pape Diouf mais heure bu artiste Sénégal di ñëw foofu bàyyi nañ seen i yitte seen i soxla ñoom it di ci jàpp pour wane ni ko rek Sénégal benn say la donc wax dëgg yàlla ñi ngi ciy liggéey bu am solo bu nu jógee Havre ñi ngi dem le 25 Sweden
Suède aussi gëj nañ fa trop. bu ñu jógee Suède aussi ñu ngi dem Genève. bu ñu jógee Genève décembre. ñu ngi dem Luxembourg le 28 décembre le 31 ñu ngi dem Belgique am na sax yeneen date yoo xam ne bon confirmé gul mais xam naa bu ñu ko confirmé rek après dinañ leen jox suñu calendrier. donc nag li ko waral mooy. méthode la rek quoi parce que xam nga boo amee carrière chaque fois rek da ngay teg sa planning da ngay teg sa calendrier boo xam ne méthode la donc daanaam ay jamono yoo xamante ni peut-être mois de décembre. du ñu bëgg a génn. dañuy toog fii Sénégal. mais day am ay moments yoo xam ne aussi. da nga génne album yi nga xamante ni ñi nekk ci plan ci diaspora bi dañ koy consommer te ñoom aussi dañ ci bokk il faut nga dem sacrifice la dem bégal leen comme ni ngay bëggalee sa waa réew donc méthode la rek quoi calendrier yi niñ koy programmer la quoi. moo tax ren moom décembre moom incha allah. waa diaspora ñoo moomee quoi. am na solo je pense que après question bi dinaa jox sama ay confrères ak consoeurs ñu yëkkati ay question ndax ñoom it am nañ ay laaj yu ñu la bëgg a laaj. damay ñëw ci xew-xew bi fi am yàggul dara. ci période màggal gi. muy kenn ci sa fecckat muy Aziz Dabala mi nga xam ne dañu ko faat. moom ak beneen xale bu góor bi nga xam ne bokk nañ ci seen biir appartement bu ñu nekkoon mu doon mbir moo xamante ni waxuma Sénégal mais Afrique yëpp ñoo ci wax ñaawlu ko. Pape Diouf dem na fa jaale en toute discrétion jóge fa événement bi nga ko yëgee nan la def. waaw d'abord maa ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci loolu lu metti loolu dal Abdoul Aziz ak xaritam boobu ñuy wax Wally di masawu njabootam di masawu aussi waa Sénégal di masawu képp kuy artiste waaye mbiru Aziz boobu jéggi na Aziz sax en tant que artiste mais Sénégal yëpp ñoo jooy loolu donc ma metti lu ko lool parce que comme ni ma ko waxee rek donc en fleur de l'âge Aziz fi mu demee ba aaram commencé di ko fay bon la yàlla wàccee dogal bi ci moom waaye li fi sës rek mooy ñaanal ko ñaanal bi nag mooy di ko defal ay duwaaw ay xulwalaaw yàlla xare ko aljana donc parce que loolu rek moom moo fi des mais di remercier nag toute la presse di remercier tout le Sénégal à l'unanimité ndax ñëpp ñoo jooy Abdoul Aziz ñëpp ñoom ñoo ko jooy mu nekkoon nag lu méttee te loolu je pense que duñ ko mës a fàtte donc vraiment parce que jaar-jaar bu doy waar la dem bu astrose la mais yàlla moom bu dogalee dañ koy nangul dogalam xëy na tey Aziz dem na waaye njabootam seen njaboot dinañ am lu peut-être lu gën Abdoul Aziz parce que yàlla lu mu def rek am na lu ko waral donc yàlla na ko yàlla xare àjjana encore une fois waaw am na solo je pense que damay jox Paco mu am ay question ak laaj ci Pape Diouf. bon salaamaaleykum maa ngi nuyu sama mbokk yëpp c'est Paco Improd Pape ñu ngi lay ziar di la féliciter avant tout. maa ngi lay ziar ñetti question rek laa amoon. sama question bu njëkk mooy gis nañ ne Pape au niveau international bokk nga ci artiste Sénégal yi di ci ëppale di ci tourner surtout bu ñu dem période vacances. lan mooy secret bi parce que gis nañ ne Europe yëpp da nga koy tourner chaque année te yow bokk nga si ñu koy gën a def beneen question bi aussi mooy. da nga ko wax léegi yaa ngi koy wax sax mooy dama woy Fatira dama dem ñu may ma visa faa ma dem uti liggéey dimbale njaboot bi jamono ji ñu toll ndaw ñu bëri ñu ngi bëgg a tukki ñu ngi tës si ñoom mais sax artistes yi léegi bu ñu bëggee dem tourner day métti si ñoom ban message ngay lancé foofu noonu beneen bi aussi tamit nga def loo xam ne yàgg nga ko def di jubale ay doomi aadama démb nga def ko Sénégal yëpp rafetlu ko muy Ahmed Cissé ak Kaliphone waaw jërëjëf Paco maa ngi lay nuyu di nuyu sa patron Medoune Diouf maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax waaw première question bi mooy le morceau partir donc partir bi ma koy woy man sama histoire la woon personnellement donc et histoire boobu ma dund jamono yooyu képp ku bokkoon ak man génération sa rêve moo nekkoon génn Sénégal dem Europe am teranga ñëw investir sa dëkk parce que tukki dafa am solo tukki dafa am solo sama papa dafa ma daan wax naan bon pap pour góor sa góor mën a mat dëgg il faut ñett yi nga jaar ci mooy nga tukki ndax boo tukkee da ngay tum ranke koo fa gis mu tukki rek ginnaaw ndimbalu yàlla avant ngay dem toog bay installé bay commencer liggéey di dégg làkku dëkk boobu dund nga ay gudd yu metti kon loolu jaar-jaaru góor la soit beneen bi mu ne wala nga jaar armée ku ne xam na ne armée balaa ngay doon soldat di nga daj lu tar du dëgg wala nga dugg kaso ku ne xam na ne aussi kaso yàlla nañ ci yàlla musal neexul kon ñetti jaar-jaar yooyu bu ci góor jaaree rek formation la donc partir bi ma koy woy boobu dama bëggoon tukki sama musique ma jàllale ko sur le plan international
sama première visa sama première demande de visa dañ ma rejeté jour boobu dama fanaanee jooy ba bër set parce que li tax ma fanaanee jooy mooy y avait beaucoup de personnes qui m'attendaient nit yu bëri di ma xaar sama fans yi di ma xaar publicité bi démarré promoteur bi investir xaalisam le promoteur a investi beaucoup d'argent les réservations de la salle les réservations d'hôtel jox artiste bi avance am les billets d'avion tu vois donc nga ñëw déposer ñu rejeté la xam nga loolu dafa metti mais après dama gëm yàlla ma ne ok daggu xëcc bu daggul dikk découragé wu ma continuer sama liggéey nekk ci sama yoon ba yàlla dogal ñu amaat contrat ñu déposer ñu may ñu donc may metti lu nag li nga xam ne xale yi ñu ngi koy dund ci yoonu géej gi mu metti trop mu metti lool ku nekk di ko metti lu moo tax may lancé waat appel xale yi ne leen tukki dafa am solo dafa baax mais fexe leen ngeen tukki légalement ndax li ko waral mooy tey ku sañoon sa doom moo lay aw waaye nag nit di dem di tukki jël gaal mara deytaal yi mu des ci ndox mi ñàkk nga sa bakkan waaye ñi nga bàyyi ginnaaw aussi am nañu problème ndax xamatuñu nu ñuy def kon donc vraiment may lancé waat un appel kilifa yi ñuy gën a sensibiliser xale yi gën a waxtaan ak ndaw ñi di leen andiwaat donc je pense que paragraphe boobu foofu sax laa ci yem parce que li tax ma ci yem foofu mooy dama ci dund lu bare ndax dama xam ñu bari ñoo xam ne tey mara deytaali dañu des dama leen xam ñu dem ci géej gi des ci ndox mi donc ma leen di ñaanal yàlla xare leen aljana mais li am solo rek mooy booy tukki dama tukki légalement man sama premier voyage dañ ma rejeté mais découragé wu ma dama ko gëm ne allah kulli alin bu yàlla dogalee ne man dinaa reeree foofu bés boobu duma ko jaas donc bi mu jotee aussi dem naa ci jàmm dikk si ci jàmm maa ngi dem ci jàmm maa ngi dikk ci jàmm donc deuxième point bi waaw loolu moom du dara je suis un artiste su ma waree dugg studio damay dugg studio génne album pour wan ko Sénégalais yi bu leen convaincre nag suñ ma laajtee dañ may fay contrat la loolu mooy waral suñ ma woowee fay ma damay dem donc événement yu bëri yu may def en Europe sur le plan international fu mu mën a doon rek c'est des contrats promoteurs yi ñoo may soxla woo ma ñu discuter ak suma staff suma manager bu ñu tombee d'accord donc après ñu signer le contrat ma dem liggéeyi su ma paree aussi dellu naa sama njaboot donc troisième point bi aussi mooy diggante Ahmed Cissé ak Kaliphone waaw maa ngi leen di nuyu de passage di leen saluer parce que li am démb c'était naturel ku nekk mënoon na ko def à ma place peut-être yàlla moo ko dogalee mu jaaree ci man et que wax dëgg yàlla ma leen ci sant di leen ci gërëm ndax ñoom tamit ay kilifa lañu te bu leen neexoon mën nañu camper ci seeni position ndax nit ku nekk sa vie privée yow la concerné mais ginnaaw ñun ñëpp ay jullit lañu ay jaamu yàlla lañu wax dëgg yàlla li ñagasoon yëpp yàlla dimbali ñu si ndimbalam mu dañ ba ñu joxante loxo donc alhamdulilah rabbil alamin yàlla na loolu jëm kanam maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp Ahmed Cissé ak Kaliphone di leen wax merci encore vraiment